25/3/1980 à Ndiadiaye. Le vote du président Bassirou. Allez, effectuez votre vote. kon mi ngi noonu di amal li nga xam ne moom mooy son li ngay def da kiiwut Là, il est en train de faire le choix des bulletins pour la population de voix citoyenne. C'est bon. Monsieur, s'il vous plaît, l'encre là qui est sur la table. Attention à l'encre quoi, s'il vous plaît. voilà kay taxaw nii fii lay defee voilà kon Bassirou Diomaye Faye jël na bulletin yi ba dugg fi nga xam ne foofee la war a voté ñu daal di xaar rek mu daal di ñëw. Mais Yen, vous êtes vraiment désordonné. Après le point de procédure. Non, monsieur. Allez.